99 lañ leen indil soxna Maymuna Mbàkke bintu Xaadim Rasul di ko def ni mu ko baaxoo defee at mu jot ci ndigalul Sëriñ Aliou Mbàkke xalifa généralu kullu murid. ci guddik laylatul qadri nga xam ni soxna Maymuna Mbàkke bintu Xaadim Rasul Mbàkke moom ñi moo koy amal at mu jot xew-xew boo xam ne di rëy la fii nag ci sanc bu bees bi ci HLM ci yoonu Touba Belel sanc soxna Maymuna Mbàkke ñu war fee berne gan yi ñuy waaj a defar nag jur gi nga xam moom ngeen gis ñu yeesu kon jëpp xeetu bàyyi ma ay nangi ci ay nag ay xar ay ganaar yoo xam ne mat nañu ñetti junni wala lu ko ëpp Sëriñ Basiru Sarr yéene ne moom lu takku lu toll ci ñetti junni ci kon ay ganaar ci bés bi nga xam ni bés bi Maymuna Mbàkke fonk la lool bi soxna Maymuna Mbàkke di jëkk a def màggal bi ci 1952 di ci liggéeyal Serigne Touba ci xilaafa El Hadji Fallilu Mbàkke soxna ci yàkkaloon ko ci moom El Hadji Fallilu Mbàkke ñaari ganaar booba nag la Serigne Bassirou Sarr ni saa bu ñëwatee moom itam dana def dina ci def loxoom ci biir fallu ni ko woon dina xam ni soxna Maymuna Mbàkke defoon na loolu ni ko incha allah ci darajay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci barke Xaadim Rasul radiyallahu anhu lii ñuy def dana yokku dana jëm kanam mbooloo mu bari dina ñëw di ko teewe kon su ko soxna si seen kon na ma ko waxe woon rek kon weesu na ko lool mbooloo dina jóge fu nekk di màggal si jóge fu nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñëw di xewlu ci fii ci Touba ci guddi laylatul qadri nag at mu jot nag at mu jot itam ci alxames bi Sëriñ Saliou Mbàkke ñëw na kon jaare ci soxna Maymuna Mbàkke ndokkeel ci ko ñaanal ko ci bésam bi mu fa lool bi mu agsee moom ci tedd ci Sëriñ Saliou Mbàkke xalifa général lu kullu murid fii ci kër soxna Maymuna Mbàkke nga xam ne bi moo nekk ci wetu jumaa ji Sëriñ Mahfouz Mbàkke teeru ko ànd ak moom ñu jaare ci kon soxna si dégg lool nga xam ne la Sëriñ Saliou Mbàkke ñëwee di ko sopp ci bésam bii ñu ngi amee nag ci teewaayu Sëriñ Mouhamad Mahfouz Mbàkke di doomam nga xam ne moom la dénk organisation bi mu def lépp nga xam ne lu ma ci war ak soxna Bali Mbàkke ngeen gis ko sànq Sëriñ
Mouhamadou Mahfouz Mbacké doxal lépp li nga xam ne dénkoon nañ ko doxal li nga xam ne rafet la ànd ci jigéenam soxna Bali Mbacké ngeen gis sànq ak itam ay jabaatam ñoom Serigne Cheikhouna Mbacké ak soxna Astou Mbacké fii moom itam teewe jotaay bi ak Serigne Cheikh Abdou Mbacké ak waa kër gi yëpp Serigne Moustapha Lo gis ngeen ko moom itam teew na ci jotaay bi ak Serigne Makhtar Diouf ñëw nag moom ànd ci ak daayiraam waxtaana ak fan di daayira boo xam ne ñu ngi toll rek ci ñaari at Serigne Makhtar Diouf jiite ko ci suba la daayira bi doon jébbali borom Serigne Saliou Mbacké mu toll ci son ànd ak koppar yu takku Serigne Saliou gërëm leen ñaanal leen jox leen digal ñu ànd ak moom ziyaare ci soxna May Muna Mbacké ci bés bi. soxna May mooy ki nga xam ne moo ñu may ci bés bu tedd bii bés bii di weeru koor ba noppi yàlla dogal laylatul qadar bi di tase guddik ajuma kenn ku nekk xam ne ku ci jaamu yàlla def na ko ful ba lu kenn xamul nu muy toll soxna may ñu occasion wu bés bi ñu daje ci di ci jàng alquran nag borom Tuubaa daf ci wax ne wa afdalu nnaasi alladi taallama qur'ana rabbihi wa gayran allama te ab xadis la loolu ndax xam ngeen ne xasaayid yi bu ci mën a doon rek xadis la wala alquran bu yax ba dikkulit maanaam mooy ñëw xasaayid yëpp loolu rek la kon ki gën ci nit ñi borom Tuubaa nee na mooy ki jàng alquran di ko jàngal keneen borom Tuubaa waxaat ci masalik ba léegi ne alquran moomu day ku bëgg a jege borom bi tabaraka wa taala dee ko jàng loola it muy aw way woo xam ne wi daf koo andi keneen a ko way waaye mu andi ko mu ne fa man arada al qurba min mawlaahu fal yaqra al quran la yansa bu ko bàyyi mukk na ngeen sax kon alquran ki ñu may bés bi ñu dajee di ko jàng di ci jàng lim bu mag boo xam ne bii man sax fi may wax diwé foofu ndax sëñ Mahfouz mi nga xam ne moom lañ teg mbiru laylatul qadr bi ci loxoom dana ko wax wala dana sant ku ko wax kon man du ma sore ci foofu waaye ñëg yëg laa ci wax moo di am solo gi nga xam ne kii moom la am solo nga xam ne sëñ Touba nee na moo doon mbir doom moom moo doon léppam ñu delluwaat di sant soxna May mi nga xam ne moo ñu may ñu daje te xam ngeen ne daje jullit kaabaate nekk te daje bi dana tax ñu xamante dana tax ñu soppante te soppante googu li muy jur mooy ñu dimbalante kooku aw yiw rek la ñu delluwaat ngir lim ñu may ci bés bu tedd bii ñu di ci daje di ci tagg borom bi tabaraka wa taala di ko ci def zikr te loolu it kenn ku nekk xam na ne ci wàllu jaamu yàlla lu am solo la di ko santaan ngir lim ñu may ci bés bii ñu di ci daje di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa dafa wax ci mat wax day ne waj'alhu da'ban maskana taalim wa fikrati wa tafahumi Tuubaa na nekk barab jàngale toujours na nekk barab boo xam dafay xalaat yi nga xam ne yii moo gën a xóot loolu waral teg bi soxna May sos ko looloo waral itam école yi nga xam ne yi ubbi na ko ñu di sa jàngale bibliothèque bi nag muy loo xam ne mbooleem xeeti téere alquran a ngi ci xasaayid a ngi ci téere xam-xam a ngi ci bis bu tedd la yaakaar naa ne sëñ Ablaye itam wax na ko ci ni mu ko waxee ci ni ñëpp a koy màggal tey alhamdulilahi rabbil alamin waaye suñ fa bàyyee yëpp tey xam xéewal gi yàlla wàcce fii tey ci weeru koor wu tedd bi ak guddi gu tedd gi ak li ñu soxna si may ñu teewe ko tey ndax moo ñu may gis bi ba ñu mën a ñëw durunglu ci suufu tànt yi pour mën a barkeelu ci bis bi mu nekk bis boo xam ni nag man li ma wax léegi yow ñëw nag ñu ma àndal mani li wér te wóor mooy amul kenn koo xam ne kii di nga fa taxaw te sa aajo du faju waaw ndax yàlla rek a tax ak yonent bi ak Cheikh Ahmadou Bamba te itam sëñ Mbaye Nda wax na ko léegi ci maam Serigne Touba li mu wax li mu defal yàlla defal ko yonent bi te bàyyi Serigne Amady Cissé daan na wax ni li Serigne Touba wax
ko yonent bi nee na ku ko waxoon maa la wét di nga bari mbaa mi ngonk lool kon mu am li mu am tey te it man sëñ Touba dama ko tuddee sëriñ texe ndax Touba neen Touba texe lay tudd kon ku Touba rek saw